waa dëgg la man beneen politique lay ñëw di def la politique autrement boo gisee MJR c'est le mouvement des jeunes pour la rupture man dafa am lu ma bëgg a apporter réew mi dafa am lu ma bëgg a apporter peuple sénégalais bi dafa te gars yi dañu am yaakaar ci man bu ma la nee mouvement bi moo ko lancé ba tey mënatuma nelaw lu doy damay guddee tëdd su ma yeewoo fajar julli su ma paree ci laay nekk di liggéey ba mooy loolu temps yi nekkuma quoi mooy loolu donc ci laay nekk affaire yi dafa ñëw ak doole ñëpp bëgg a bokk Sénégal ñëpp bëgg a bokk ñi ci diaspora bi ñëpp bëgg a bokk macha allah di sant yàlla nag parce que boo wootee nit ñi ñëw loolu dañ koy sante yàlla te yaakaar gi ñu am ci man it yàlla bu mu tas ndax ñëw ci bëri dañ ma naan Queen lii dañ ko doon xaar engagement bi dañ ko doon xaar te am nañu yaakaar ni xëy na lii ak lii dina changer donc sant yàlla bu baax a baax a baax. est-ce que remarqué nga changement bi nga xamante ne am na ko par rapport ak say post ndax njëkk ba da nga daan dugal après ñu lay critiquer mais depuis nga lancé sa mouvement bi ñu gis ne comment. non critique moom yàgg na fee jeex na vraiment non mais critique moom man pour man critique jeex na quoi xam nga critique yi garaawul xam nga loolu. day bokk ci luy defar nit te man foog naa Sénégal kenn bañu ma parce que critique yooyu da daan neexal Facebook te man en fait parfois sax man maay animé affaire yi non parfois. non bi mu changé yàgg na sax man bi ma woyee Sénégal indi coupe bi la changé avant loolu sax franchement donc. da nga nekk derrière Sonko. léegi xoolal mouvement bi nag da ngeen may parce que nee naa damay wootee conférence de presse juste après koor gi. comme ça ngeen ñëw ñu yaatal ma wax leen lépp ci mouvement mais bu ngeen bëggee wax lépp léegi tamit du am sens quoi donc nañu bloqué foofu non duma bàyyi musique parce que ku fàtte lu la fal lu la foli day yomb mais nag politique bi moo nekk ci kaw musique bi tës. c'est-à-dire que ni politique kii musique bi di ma dafa doxul nga dem ci politique bi. kuy wax loolu. mais foog naa Sénégal man bokk naa ci artistes yëpp buzz tey jii donc loolu dama koy sant yàlla. musique ak politique mënul ànd. non xëy na tey xam nga mën nañ leen limal lu bëree bëri boo jëlee exemple Ouganda par exemple chef opposition bi c'est un chanteur c'est un musicien te boo xoolee élection yi passé sax il avait presque gagné donc xam nañ noonu Ouganda kese bëri na mën naa la jox ay exemple yu bëri tey am na ay exemple yu bëri des artistes chanteurs ou bien des nu mu tudd des réalisateurs des acteurs tey jii boo jëlee le cas de l'Ukraine seen président bi bëri nañ quoi boo xoolee ñu ci bëri dañuy nekk dans le showbiz yàlla may leen ñu am ay postes de responsabilité donc musique ak politique àndul mënuma gëm loolu donc c'est il faut s'organiser donc artiste bi tey dafay nekk di woy pour askan wi